gars yi ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. man xam nga ñi sama problème ñi toog ci ginnaaw Bougane naan nii. bien sama gars yi démb dama seetlu bi Ousmane Sonko ak Diomaye génnee seen référentiel ba tey dafa am ñu yor seen làmmañ naan waaye ñi sénégalais ñu ngi leen fal 2024 ñu ne 2050 la Sénégal di baax ñooñu laa bëgg a tontu balaa ma leen di tontu nag dama leen di xamal seen bopp parce que ñi koy wax ñëpp ñii parti socialiste lañ bokkoon régime socialiste ñii c'est les libéraux. waa mbokk yi xam ngeen ne Sénégal de 1960 à 2024 mais ñaari parti yooyu ñoo ko mos a yor parti socialiste mooy ñoom Senghor ba Abdou Diouf ñoom def nañ ci 40 ans au pouvoir kenn wut nu mu tudd Ablaye Wade 2000 ba 2012 12 ans Macky Sall 2012 ba 2024 mooy les libéraux maanaam 64 ans wu bilan yépp ñaari parti yooyu la 2024 bi dañuy doog a tàqali ko ñoom jox la pouvoir ñoom Sonko ak Diomaye ñu ne ñoom panafricanistes yi ñu jox la pouvoir ci 6 mois defar leen Sénégal ñoom lu ñu yàq ci 64 ans yéen loolu mbokk yi est-ce que nag xel nangu na ko ñu génne seen référentiel ne li ngeen yàq ci 64 ans ñun danañ ko defar ci 25 ans maanaam 25 ans bu ñu ko defee au pouvoir ñun waa Pastef Sénégal dina àgg ci niveau boo xam ne sax day dépasser Allemagne waa mbokk yi loolu bu ko ñoom Diomaye waxee nag xel mën koo nangu parce que xale sax boo ko inscrire école ne ko dama jàngi buy dem bay àgg 25 ans dana ko fekk mu nekk université am maîtrise am ba def stage am doog a dem dans le marché de l'emploi ñii de loolu la ñu bëgg a xañ daal ne léegi ñun ñi nga xam ne ñoo fal Pastef nañ leen jox majorité à l'Assemblée nationale ñoom opposition bi te ñoo fi nekkoon 64 ans yi xale yi bu ñu jël gaal gi réew mu metti du bilan wu ñoom Diomaye ndax ñoom defaguñ bi sax 1 an seen bilan la yéen tey yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci opposition bi dans le cadre d'une intercoalition il faut que ngeen respecter Sénégalais yi xam naa ne lu leen jafe la mosu leen respecter Sénégalais yi mais il faut que tey Sénégalais yi wax leen seen bopp mu leen fee nekk 64 ans yàq réew mi daal ne panafricaniste yi jàmbaar yi defar leen Sénégal ci 6 mois loolu mënul nekk mënuñu koo defar sax ci benn mandat ñëpp ñu defar ko il leur faut des mandats incha allah premier mandat bi dañu gis coppite waaye day jaar ñu jox leen assemblée nationale bi majorité parce que yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon 64 ans ñam leen seen loxo ba xam ni mu mel 64 ans mënu leen defar Sénégal 64 ans Sénégal bokk ci réew yi gën a ndóol waaye bu ngeen taxawee pour ñu joxaat leen parce que bu ma nee nag parti socialiste ak les libéraux parti yi nekk jàkkaarloog ñoom Diomaye yépp ci lañ bokk ñi jàkkaarloog ñun ñëpp bu ngeen xoolee seeni origine ci ñaari parti yooyu lañ jógee kon nag sénégalais yi na woon fa woon de nañu wane fulla gi ñu wane woon ci présidentielle yi seeni zéro moom nga seen zéro dàqe ñoom seeni zéro na dàqe ñu jox panafricaniste yi la majorité ñu defar Sénégal minimum 160 députés ñu defar Sénégal incha allah ndax defar ba ca assemblée ba lay jaar loolu laa amoon lu ma wax je vous remercie